jëf mbokk yi ci ànd beeg xibaaru Rewmi TV donc ñu ngi fii si màggalug Daaru Salaam édition 2025 gannaaw nag Mame Fall Dieng donc aussi dañu taxaw ak Oustaz Mouhamed Fall voilà donc ñoo dikk ak yéen si li nga xamante ni moo di histoire Mame Cheikh Anta waaye tamit lan moo waral ñu amal lii di màggalug Daaru Salaam si dëkk bu sell bile donc de yaa Oustaz mu bàyyi la nga daal di tëyoo mbokk yi nga xamante ñu ngi seetaan xibaaru Rewmi waaye tamit ya nga dellu si waat si ana lan moo tax ñu waral wala ba màgg ana lan moo ko waral. jaajëf Mame Fallou noo ngi lay fay di profité di nuyu mboolem jamono ji ñi nga xamante bi ñoo ñuy suivre ci sunu chaîne bi di xibaaru Rewmi TV comme ni nga ko waxee ñoo ngi ci dëkk bu sell bi ci di Daaru Salaam ñëw ci màggalug Daaru Salaam màggalug Daaru Salaam nag ci tënk rek bu ñu doon wax li nga xam ne moo di histoire bi mën nañoo wax ne mooy ñibbi si Serigne Touba ci tukki bi comme ni ko Serigne Touba comme ni ñu ko Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu xamle Serigne Touba ginnaaw bi nga xamante ne bi tukki na tukkib géej gi daf lu mat juróom-ñaari at ci atum 1895 ba ci 1902 loolee nag mu daal di ñibbisi nag ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam ginnaaw ba nag jaar na ci ay dëkk yu bari mënees na ci lim fu mel ni Mbàkke Kajoor ginnaaw bi mu joxee ndigal Mame Cheikh Anta mu xaar ci dëkk bu sell bi di Daaru Salaam bi mu dikkee nag fi la daal di wàcc Mame Cheikh Anta daal di koy ganale goo xamante ne bi ganale bu kenn mësul gis la ngir taxawaay bu am solo ba nga xamante ne bi am na ko ca wax nañ ne sax àggoon na ci sax ba tër doomu aadama ngir xër goo xamante ne bi moom xër na ko kon muy wane ne nag moom bàyyiwu dara lépp loo xamante ne bi rek xalaat na ne wares na ko bégalee ak gan ndax gan gu tedd googu mu amoon sëriñ bi moo ni toll moo ni mel muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul mi nga xam ne moom la bokkal benn waajur wu góor di Mame Mor Anta Sali. ok donc yaa Oustaz Mouhamed donc tamit est-ce que mën ngaa dellu si taxawaay bu rafet bi nga xamante ni Mame Cheikh Anta Mbacké amoon na ko si yoon wi waaye tamit amoon na ko si réew mi ndax si histoire nee naan am na benn bekkoor amoon sa atum 1919 Mame Cheikh Anta moom mooy jéegatu woon 125 tonnes ceeb daal koy joxe donc ndax mën ngaa dellu si taxawaayu Mame Cheikh Anta. waaw loola mënees naa wax ne mooy ginnaaw guerre bi nga xam ne amoon na 14-18 nga xam ne gis nañ ne ginnaaw bi bekkoor bi nga xamante ne bi am na ci àdduna wërngal këpp waaye itam gis nga taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bi xam nga lim bu toll noonu nga xamante ne bi wax nga ko léegi ci wàllum ab dund mu daal di koy 125 000 tonnes ceeb. waaw kay 125 000 tonnes ceeb nga xam ne mu nekk loo xamante ne bi lu bari la waxuma la Sénégal sax waaye Afrique ak fenn fu ci nekk ci àdduna bi xaj nañ ci lu ni mel mu nekk taxawaay bu am solo boobu nga xam ne amoon na ko waaye itam amoon ay relation yoo xam ne yu rafet la amoon lool même sax bu dul li nga xamante ne bi moo di yoonu murit ak yeneen turux suufiya yi nga xam ne nekkandoo nañ fii nga xamante bi moo di Sénégal rawat na wax nañ ne Cheikh Sidi El Hadji Malick bu mu génne àdduna bi mu demee di ko jaale ji ci délégation bi nga xamante bi demoon na moom Mame Cheikh Anta bokkoon na ci waaye itam gis nañu itam loolu mi ngi nekkoon en 1922 en 1922 ginnaaw bi Cheikh Sidi El Hadji Malick daal di wàcc liggéey en 1928 tam wax nañu itam ñi nga xamante ne bi sëriñ bi jotul woon a dem fi nga xamante ne bi moo di Màkk dëkk bu sell ba Mame Cheikh Anta moo ko demaloon àndoon ak ku ci mel ni ñu bëree bari Cheikh Mouhamadou Fadil ki la bokk Cheikh Ibrahima Dia ki la bokk sëñ Modou Mamoun ak sëñ Mayoro Fall sëñ Mbàkke bu ñu bëree ñoo xam ne àndoon nañ dem ci boobu itam gis nañ taxawaay bi mu ci amoon ndax nee nañ lépp lu aju ci wàllum finance budget boobu moom moo ko yore woon ci ni ñuy demee ak ni ñuy ñibbisee yëpp te gis nga jamono jooju ak ni mu meloon waaye teewul tam wërsëg wi ko yàlla dénkoon moom ñu koy dippee sax Mame Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam borom Gaawan waaye itam borom dërëm ak ngërëm amoon na ngërëmul sëriñ bi waaye itam amoonu dërëm muy alal joo xam ne suñu borom dénkoon na ko waaye itam mu ci doon dimbale doomu aadama yi bu baax a baax te amu ci woon xejji ak seen jullit ñëpp la ko maam la ci daan dimbale. donc loolu mooy taxawaay bi nga xamante ni Mame Cheikh Anta amoon na ko si yoon yi waaye tamit si réew mi yëpp donc tamit ndax mën ngaa dikkaat rek si tënk si seqalante bu rafet ak jëf bi doxoon diggante Serigne Touba ak Mame Cheikh Anta. seqalante bu rafet day jëflante ko rafet gi nga xam ne moo ci doxoon mënees naa wax ne rek bokk na ci firnde rek jox gi mu joxoon Serigne Touba radiyallahu anhu li nga xam ne moo di boppam ñoo bokk benn waajur wu góor muy Mame Mor Anta Sali waaye teewul mu jëloon ay mbiram wóolu woon Serigne bi donte ne magam la mu jébbal ko waaye itam gis nga dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Daaru Salaam nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba njëkk a sanc ci dëkk ci atum 1886 ñaari at ginnaaw bi li ko Serigne bi sanc Touba bi muy dem daa bàyyee dëkk bi ak ki nga xamante ne bi moo di rakkam ji tedd jooju ji Mame Cheikh Anta Mbacké boole kook ay taalibe te booba ci zahir ñi ngi wax ne sax booba ci zahir maanaam ndaw la woon am na ñu ne fukki at ak juróom-benn amoon am na ñu ne sax fukki at ak juróom-ñett la woon nga xam ne kon boobu jëflante bu rafet ak Pastef ak taxawaay bu rafet bu am solo boo xamante ne bi
maam Cheikh Anta amoon na ko digganteem ak sëriñ bi moo waral lu ni mel. ok jaajëf Mouhamed Fall donc ñu fàttali mbokki rek yéen a ñuy bàyyi xel fii ci dëkk bu sell bi di Darou Salam ñu amal màggal gi édition 2025 ngeen ànd ak Mame Fallou Dieng ak Oustaz Mouhamed Fall donc rek Oustaz Mouhamed ñu bàyyi la nga daal di tàggoo ak mbokk yi nga xamante ni booba léegi ñoo ngi seetaan ci xibaaru Rewmi TV. jaajëf Mame Fallou ñoo ngi tàggatoo di wàcce fii suñu ay kaddu di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu jamono ji ñuy àddu ci xibaar Rewmi TV mu nekkoon màggalug Darou Salam édition 2025 tombeek dimanche 18 mai 2025 waaye itam muy fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru maanaam digg 1446 kon màggalug Darou Salam édition 2025 ci lañ ñëwoon doon partagante ak mbokk yi waaye itam di leen sant bu baax a baax di leen gërëm ci teewlu bi di ñaan yàlla defal ñu tawfeex ñu fekk ko déwén ak jàmm waaye itam fekk ko ay at yu bëree bëri ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant itam di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne bi xibaar Rewmi TV am nañ ko jaa ngeen jëf. ok macha allah jaajëf di ko jaajëfal baax a baax Oustaz Mouhamed Fall ci histoire ak waxtaan rafet bi nga xamante ni indi na ko ñeel màggalu ko Darou Salam édition 2025 rawatina nag si ki nga xamante ni moo di Mame Cheikh Anta Mbacke di ñaanal sëñ Sidi Mbacke mi nga xamante ni jamono ji moo nekk xalifa Mame Cheikh Anta suñu borom daal ko fi yàggal lool. donc nag rek mbokk yi xam naa nag foofu la ñuy tàggoo ak yéen di jaajëfal baax a baax ñun àndaloon les Thimas ku si mel ni Cheikh Dieng di Camara ak Bonaama Diop ñu ngi leen jaajëfal baax a baax waaye nag sama li ma sol nag su yàññee su rafetee kenn rek moo fi jaar kooku mooy balam bay soo ko tiir di Mame Ndiaye nekk sa marché alanko di ñëw yu rafet donc ñu ngi koy jaajëfal baax a baax si macha allah aussi di leen jaajëfal mbokk yéen tamit ci ànd beeg seen xibaaru Rewmi TV tey nekkoon fii ci dëkk bu sell bi di màggalu Darou Salam édition 2025 jaa ngeen jëf